waaw sama vidéo bi nag képp ku ma ko partagé yàlla nañ ci day tawfiq Seydina Muhammad daanaa def vidéo waaye vidéo bi tey bii moom a gën a neex ci vidéo yi ndax ku ñuy wax El Hadj Malick Diouf di footballeur Sénégal nekk ca club bu ñuy wax West Ham moo ma woo ni ma Ibrahima Mbaye ma ne ko Mbakke mu ne ma Sénégal daa amoon maxi kat moo waral addi Cheikh Rafal ji ma la waroon noonu jox joxuma la ko waaye maa ngi Angleterre Ibrahima ma ne ko Mbakke mu ne ma xoolal sa wéef ma xool El Hadj Malick Diouf dugalal ma ci ñaar fukki junni jox ma ko ni ma yóbbul ma ko ci liggéeyu Cheikh Rafal bi tey jii la ma ko jox waaw tey di samedi le 24 octobre xaw ma le 25 octobre 2026 tey jii la ma ko jox ci samedi bi dama ni El Hadj Malick Diouf suyeeru Sénégal yàlla na nga tëdd di dugal yàlla na nga dox di dugal yàlla na nga sëlmu di dugal yàlla na nga naan di dugal mboolem club boo nekk ci àdduna yàlla na nga fa ëpp bii équipe bu Sénégal bi yàlla na nga ñëw kenn du mën a dugal ngay dugal waaye El Hadj Malick Diouf yaa baax barkeb Sëñ Tuubaa na nga xam ni nag mboolem suyeer bu nekk Sénégal raw nga ko suyeer bu nekk ci biir réew ak bitim réew raw nga ko ndax yaay suyeer bi njëkk a jël sa alal def ko ci liggéeyu Cheikh Rafal bi barkeb Sëñ Tuubaa danaa la kalaameeg Cheikh Rafal maa ngi nii tey la samedi le 25 octobre 2025 barabu Cheikh Rafal laa jëm ñu war faa sikar waaye mboolem ku nekk ca barab ba danaa ko wax nga mu ñaanal ndax ma teg yaayoo nga ko kat yaayoo nga ko de yàlla na nga dox di dugal yàlla na ngay sën mujj sax di dugal barkeb Cheikh Ibrahima Fall waaye kii moo baax wasalaam